mbokk yi ñuy seetaan fii ci seen édition Grand Prix Senico. Xam ngeen ni ñu ngi ci juróomeelu édition bi ci 2019. Niñ ko defé won ak sunu gan ñi nga xamanteni ñoo fi jitu won ñukay wax El Hadji Omar Seck di ko xamni tay ci fédération bi lepp lu jëm ci walu partenariat ak lu jëm ci relation extérieure mom El Hadji Omar Seck mi lañ ko denk. Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mbokk julit yi ñi ñuy seetaan partout ci biir réew mi ak bitim réew ñi ngi leen di nuyu te di leen ziara. Imam Talla wax nga lu am solo, mooy ñi ngi ci état bu concours bi Grand Prix Senico, muy concours bi nga xam ne tey wax naa ne tey moo yëngal tey réew mi, waaye mën naa wax ne moo yëngal bitim réew, ndax xéewal ak yiw ak alquran ji nga xam ne moo boole mbooleem jullit ñi, muy loo xam ne actuellement kilifa diine yi, kilifa aada yi, mag ñi, ndaw ñi, góor ñi, kenn laajteetul dara. Concours bi rek mooy hors du jour moom la ñuy waxtaane. Waaye fa tabarakallah keroog bi ñu demee Fatick am nañ ci fa mbégte lu rëy rëy rëy, ndax keroog alquran ja nam fa jollee kilifa diine yi nañu ñëwee et administration bi ni nu génnee gouverneur salle ba mobilisation ba jawu ja keroog na mu mel pour taaral Grand Prix Senico, loolu wax dëgg yàlla lu rëy la. Wa atasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Dañuy dem nag ci fi nga xamante ni mooy salle bi ngir déglu xale yi nga xamante ni ñoo doon jongante, muy xale yi nga xam ne ñoo jógee fii di Fatick. Nga xam ne ni ma ko waxoon département bu nekk da ngaa tànn say nit indi. وَالنَّاعُونَ عَنِ
ndax dañu wax ni jang alquran moy tax su mbon mbon bare ba yalla wara mer suñ jangé alquran da fay dalal merum yalla mais rawatina bu ko ay xalé yu ndaw yu amagul bakkar diko jang kon jarama grand prix sénico fimna nak xam ngeen ni concours bi ngeen ko xamé ñu ngi fi ci fatik demb lañ def tari bi tay nak moy cérémonie bi nga xam ni ci lañuy sargal xalé yi nga xam ni ñom ñett ño wara téwal Fatick inshallah ta'ala ci wéru koor gi muy tombé ak dimanche le 19 mai kon ce gouverneur téwna préfet téwna iya téwna représentant Serigne Maodo Sy Ibn Alhaji Abdouaziz mi ngi téw ci salle bi imam yi ngi téw Serigne Daré yi ngi téw ñepp ñi ngi téw su ko défé kon ñi nga xamanteni ño jitu ñom lañ fa séné nak joxé séni tour nga xamanteni ñoy téwal Fatick inshallah ta'ala kon xalé bi nga xamni mo jël pé ñi ngi koy tuddé Mohamedou Makhtar Niang mo jël fi pé ci Fatick ki jël deuxième moy Mokhtar Dieng ki jël troisième moy Mam Thierno Dia et kon nak dañuy sante rek Fédération Nationale bu Daara Sénégal sante Grand Prix Sénico wax né julliti Sénégal yépp nañu wajal
et cérémonie le 19 mai. Disposition yi nga xamné comité bi ak fédération bi ak Senico jël nañ lepp luñu wara bëna jël ndax bis ba nek bis bo xamné bis bu dal lay doon bis bu mucc ayib la xana rek delu sante et nguru Sénégal ndax ku melni ministre de l'intérieur ñi ngi yëk ak gungem ak jappandal bo xamné mi ngi koy def ci gouverneur yi ak ci administration bi ba liggéey bi di gëna yembu kon dal xamna kon rendez-vous le 19 rek et ñu sant ñep gërëm ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon nak fi la ni yam ak yeen di len jox rendez-vous inshallah taala dimanche 19 mai ci grand théâtre waye na ñetti fan yi nga xamanteni ci lañuy dégglu xalé yi koku mi ngi nek le 14 le 15 ak le 16 ci mois de mai ci institut islamique bu Dakar ci bu 9h joté lool mom bëgg nañ bép julit nga féké ko ndax fofu dëgg dëgg nak fa la jang ma di am kon ñi ngi won fi ci fatigi tagog yeen di len jox dajé inshallah taala ci sun prochaine étape fi nga xamanteni moy région de Dakar assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh وأشرقت الأرض بنور ربها وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون